dossier spécialu tey bi ñu jëmale ko ci wàllum jafe-jafe mi dëkk bu sell bi di Touba di am ci lu jëm ci wàllum ndox mu doomu aadama mën a jëfandikoo wala sax léeg-léeg ndoxu taw yi nga xam ne day faral di taa ci mbedd yi wala ci kër yi bay sonal askan wa dañuy ànd teewlu dossier spécial bi. alhamdulillahi karim silminal ala siqali bi furudin wa sunan. dëkk bu sell bi di Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul sanc ko dëkkal fi njaboot gi biir réew mi ak bitim réew taalibe yi bàyyi ko fu nekk ñëw fi dëkk bi Cheikh Ahmadou Bamba ñaan boromam may ko fi ndox mu bari te baawaan mu mel ni yokkuteg dëkk bi tax na ndox mi yegg fi yépp doon jafe-jafe loolu tax na ay kuréel yu bari doon na sosu ngir saytu ndox mi ak di ko yaatal aynu rahmati ba ci maa u rahmati jamono yi ab kuréel jóg ni ñoom dañuy fexe ndox mi gën a baawaan ci Touba xalif général des mourides am ci mbégte lool ci xalaat boobu rafetlu ko fesal ci yéeneem ba yegg ni aw sembu féetewu ko kaw donte daara jii day mooy sembu mag wi dañuy ñaan mu egg waaye ndox moomu Cheikh Mountakha Mbacké ànd ci ak mbokk yooyu ngir mu yaatu ci dëkk bi ñooñu it di wéyal seeni gëstu ci ndox mi gën a baawaan ci Touba loolu moo waral seen projet doon Touba Xip mooy lu am solo Serigne Moustapha Moussa Mbacké indi ci ay leeral ci loolu naka la xalaat bi ñëwee ak naka lañ ci yëngoo ak fan lañ ci toll. xëy na ñu ngi doon yëngatu ci ndox mi bi ñu tolloo ba ci février 2020 lu ko jiitu tuuti. am na ci ñoo xam ne ni ay taalibe lañ yoo xam ne ñu ngi liggéey ci OMVS rawatina ku ñuy wax docteur Mame Thierno Ndour doon ko gaaral sëñ bi ci li nga xam ne moom la ñuy déverser ci dex gi di ko sànniwaat géej xalaat ne yëgug ne loolu Touba war na ko mën a jariñoo moo tax ñu gaaral sëñ bi xam nga sëñ bi nag nitu xam-xam la daf ko wax ne na ngeen ci xalaat ci dellusiwaat ci lañ tàmbali inscription yi ñëw kenn ku nekk xam-xam nga indi ko kenn ku nekkit buy ñëw xam-xam it dana ko yéene liggéeyu Sëñ Tuubaa ci noonu lañ demee ba àgg ci lu tollu plus de 160 experts yoo xam ne kenn ku nekk ci lam yëngatu am na ay juristes am na ay financiers am na ay hydrauliciens hydrotechniciens hydroélectriques yooyu yëpp am na ci biir. ak i des professeurs université juristes yi ak ñoo xam ne nii ay docteur pharmacie docteur médecine ñoo ñëpp biñ dajaloo ci biir nag bañ xam ne léegi am nañ crème liñ bëgg ci lañ ne nag léegi nañ ko def éclaté ñu laa di deuxième phase bi ci des ñu def ko en 8 pôles yooyu poule bu ci nekk am na poule thématique la am na lu muy jàng am na ñoo xam ci wàllu administratif la ñuy def am na ci pool boo xam ne ci wàllu maanaam cadrage institutionnel lay doon am na ci pool boo xam ne nii ci référence yeeg yooyu yëpp lay jël am na ci pool boo xam ne nii daanaka ci wàllu finance la am na ci pool boo xam ne nii ci wàllu assainissement la day englober lépp parce que dañu xalaat ne ndox fu muy dugg maanaam war nañ ko xalaat nu muy génnee ndax bu ko deful rek yaa loraange ak yàq-yàq yooyu dana bari moo tax dañoo jëloon ci variante yëpp gas yi forage ba xam bogo comme ni ko ñëpp di waxee ba xam diyaali ba xam dañuy gasaat fii ba xam dana am lu nekk yëpp lañ jëloon dañoon duñ bàyyi benn domaine buñ noppee nag sëñ bi moom mooy tànnal boppam war yàlla def ñu dox ci loola plan d'action yi bi ñu ko defee nag boobu ba léegi nag lu ñuy def nag dañ koy jaayante ci seen biir ndax d'ailleurs bi ñuy daje fii am nañ 72 heures yoo xam ne nii sëñ bi moo ñu dalal boole ñoo ak Hizbut Tarqiyyah ñu yoral ñu lépp ba ni 72 heures ak ba nit ñi ñëwee ci moom keroog ci lañ ñëw fi nag daje si fii def synthèse u nag différents plans d'action yooyu kenn ku ci nekk finance yeneen experts yi nekkoon ci yeneen gox ci am ci xalaat kenn ku nekk def ci ay échange ñu indi ko 72 heures yooyu mooy lël bi ba keroog ni ñuy gisee sëñ bi pour jébbal ko wax ne foofu lañ nekk booba lañ ca jubloon mooy def comité scientifique bi parce que comité scientifique dañ ko def ci pour mu toll ci ay 28 personnes 28 personnes yooyu dañ ciy dàkk rek limu Touba ngir maanaam mu gën a barkeel pool yooyu nañ ko maanaam comité scientifique dañoo jël ci pool yi nga xam ne moom lañ composé woon fenn fu nekk jël fa lu mat ñeent dajale ko muy comité scientifique bi
bokk na coordination bi nga xam ne ñun ñoo ko yor biñ defee loolu na comité scientifique nag ci lañ dajaloon nag ñëw ci sëñ bi nag pour gaaral ko fi liggéey bi toll war xam ko ne xàll yoon yi ñu war a jaar yëpp xàll nañ ko ba noppi ñii ñoo ko jiitee ci nii lañ koy doxee buñ noppee noonu lañ la ko indilaatee nga kii kon nag dañoo tolloon ci samp comité scientifique bi te biir leeral yooyu nag la sëñ bi wax nag joxe orientation boppam wax la mu bëgg daf ñu doon wax xalaat leen wante daf ñu wax la mu bëgg wax ne loolu moo ko bëggal loolu moo ko gënal wante bu dul woon ak lii kon ñu ne kon ñun wan ñu ne nag na ngeen ci def yitte. ndoxum Touba yitteel ñu nag mu yàgg lool ñu ci dox booba def na ñetti at ñu ñëwoon fi nag nga tudde woon ñu Touba xepp ndox mu neex ne ñu woote borom xam-xam yi ci Sénégal yëpp buy si ñu bëgg a teg lépp ci xam-xam boo fas yéene laa bu université bi jàllee ñu teg sa loxo yoon yi gën a baax tegu ci xam-xam pour saafara définitivement ndox. mbooloom taalibe bi moo xam ne seen xel seen lépp dañ ko jëme ci Sëriñ Tuubaa. di boroomi xam-xam. tey boroomi xam-xam. loolu tawfeex sëriñ bi rek moo ko mën a andi. nee na loolu tawfeex sëriñ bi rek moo ko mën a andi kon nag sun aaju yi bari na yaatu na waaye rafet nañ njortu ci ne yëpp day faju waaye ndox nag moo ci jiitu. waaye ndox nag dajaa jiitu. mooy aajo ji tey ji taxaw tem mu fi mu nekk nii. ndox nag mooy aaju ji taxaw tem mu fi mu nekk nii. kon ñëpp ni ngeen ko defee rek war nañoo jëmee suñu xalaat ci noonu ndox di amee Touba ba doy sëkk. man nag lay sama yitte dëgg-dëgg. nee na moom nag li yitteem dëgg-dëgg. sama bànneex. bànneexam mu gënal ma. mu tam gënal ko moo di ñu indi ndoxum Lac de Guiers bi ci Touba rek. moo di ñu indi ndoxum Lac de Guiers. ñëpp war nañ ci def yitte wante rawatina yéen kon aw sas la wu dolli ko ci aw sas kon nag ñu ne léegi bañ fa jógee nag ñun ñu ne kon sëñ bi wax na li mu bëgg orientation am na te amun na xalaat yu baree bari yoo xam ne loolu moo ci rotaloon loolu it suñ borom def ca tawfeex ndax lañ ko doon jëlee Lac de Guiers du fa àgg parce que am na projet boo xam ne nii jóge na Lac de Guiers ba ñëw dëkk bu ñuy wax Mbula ci canal bi pour arroser Ferlo bi ak yu demee noonu loolu kon bu accès Mbula loola lañ mën nañ caa jël lu doy sëkk loo xam ne nii loolu da cee am solo ci biir loolu moo am solo dama ne leen sëñ bi am na ñaari communication yu ñu dégg ci moom benn bi ñun la doon waxal di ñu soññ ak di ñu kañ ndax xam ne dañ ko war a def beneen bi ci des nit ñi déggul fi mu doon waxee ñoom la doon waxal mooy bu mujj bi kon waxul bu mujj bi waxut ak ñun nit ñi la doon waxal jàpp ne noppi na koo xam ne daf ne dañuy xalaat pour def nanga nga ñëw ne ko acca nii lañ koy defee loolu amul fi mu nekk fi ñu toll mooy ci xalaat dégage wax naa leen ne variante yu bari lañ jëloon forage ak bu ñu def ak nangam forage loolu yëpp dañ koo dindi léegi bëgg-bëggu sëñ bi ak yitteem mooy Lac bi ñun ci foofu la ñu concentré nan la ñuy def ba Lac bi jógee fa mu jógee ba ñëw wax nañ leen ne joxe nañ ay instruction ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngi ci fi mu nekk bi ñu jógee ci forum bi ñëpp ñi ngi xalaat yenn trajectoire la ñuy jël ak nan la ñuy def loo xam ne war nañ cee wax ak état ñu war cee wax ak état léegi ñun ci structure yi ñu tollool muy agence yenn yi nga xam ne ñoo yor yenn liggéey ca ñuy jonjoo ak ñoom ñooñu moom envoyé nañ leen ay message mais amaana bu dee lu toll nag ci président ak yooyu loolu moom autorités yi ñoom ñoo koy seq ñoo koy xam mais ñun Touba xepp moom ndox mu neex dynamique bi mu am mooy Lac de Guiers bi sëriñ bi bëgg nan lay jógee ci Lac de Guiers ba fa mu yem ba agsi ci Touba te benn volet la aussi ñun xooluñu rek ne que dañuy naan ndox rek ñoom seen xalaat dafa raw foofa ñoom dañ ne dañu bëgg ndox mi bu ñëwee maanaam fépp fu mu fi jaar cib dëkk ñu mën fay bay waaw ñu mën a bay ca xam nañ murid ni ñu demee ci mbay ca xam nga ne tracé bi ñuy jaar yaakaar naa lu néew moo ci génn ci njabootu sëriñ bi kon loolu dana indi beneen boom de développement boo xam ne da ciy am buñ noppee it ba noppi assainissement bi dañuy fexe ba recyclage bi yëpp da ciy am parce que ndox mi génnee ci assainissement bi dañoo war a fexe ba nuñ ko jariñoo waat